yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. ku mas a defal teraanga danaan la yàlla naa fekk sa bis ba jaay ci sama bakkan ku ne xam na ne moom li mu def ci noonu ak li mu defal laaj na lu ëpp loolu kon maa ngi soññu sama bopp waaye maa ngi soññu sama njaboot yëpp nag sama njaboot yëpp waaw rawatina nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon daara ji maa ngi soññ kon ñun Khelcom ak mboolem yi demee ne moom noonu la mel ci moom dañoo néeg a tàggoog moom ba tax na ñu ngi ciy soññ suñu bopp di soññ mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal pas-pas bi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ ci bokkaloon nekk ndax am dara yombut waaye denc ko moo gën a jafe waaye yokk ko it moo gën a jafe te lii ñuy sumb yaakaar naa am dara ngi ci waaye yaakaar naa denc ko ngi ci yaakaar naa yokk ko it am na ci kon maa ngi soññ man sama bopp maa ngi soññ mboolem ñi nga xam ne maa leen war a soññ mooy ñi nga xam ne naka jekk ci daara ji man la sëñ bi doxaleen sama diggante ak ñoom maa ngi soññ ñi nga xam ne waruma leen soññ waaye sañ naa leen soññ waaye maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom waruma leen soññ waruma leen digal ñun ñëpp ñu maase ànd dem ca tool ya ñi nga xam ne mën nañoo liggéey di liggéey ñi nga xam ne mën nañoo liggéey seenu teewaay mën naa wutal liggéey kon maa ngi soñ sama bopp Serigne Saliou ku ne xam ne dafay dikkoon noonu mu tudd dafay dikkoon ngir defar te ab defarkat day fonk jumtukaay te jumtukaayam ñett la woon mooy alquran ak xasida ak liggéey ñett yooyu nag lu ci nekk da ca daa jiitu ca kanam am koy man ba mu ko mën a tulit ka ko ca nekkal moom da koy siq ak moom duut baaraas diggante ak moom saa yu dikkee nga xam ne loolaa la tax a jug maanaam lu mu xat dana la teg fi barab ba wax ak yow ca loolu ba noppi door dem fii kees gii nu nekk naa fi ci guddig màggal mbooloo maa ngi ci dëkk bi guddig màggal suba la màggal mu di ma laaj ca liggéey ba ci xabaar biñ ñee suba la màggal ci mbaar mais kooku mooy wane ne ma moom naka jeg liggéey ba na ko bàyyi woon xel bàyyi kooku mu bàyyi woon xel de mel ne jeexital na ci njaboot gépp nag ndax dëgg la soññee mu am waaye mboolem donga yi lii moom kenn du leen ko jàngal seen yëg-yëg ci sëriñ moom kenn mënu koo yokk seen xër ci bëgg ngërëmal sëriñ bi kenn mënu koo yokk waaye seen fàttaliku kuléer gi asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah jaaraama képp ku dem Khelcom liggéeyi fa bis ngiram ngaram ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bile loolaay ndam lu wér lu ma wóor sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw nuy dégg Cheikh Moustapha firndeel ko lii di lu leer. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.